tabaski ñëw na amaguma xar bi téye guma mani nara guma lekk xuuru xar yu ndaw yi ñi yàlla may xar mais boy tabaski bi ñëw na de yow stressé woo bul jaaxle ana bii moom dañoo seet trop kenn mënuñoo jënd aha kon yéen su ma fi nekkul daal da ngeen di wax waaye barki yàlla même 2500 ku si nekk si yéen dama leen di jaay. hee yàlla jàppale ma bul yóbbu sama sët bi xale la te xamul dara yóbbu ma man mii maamam moo gën. A few moments later. wuy yaay moom ci man maa feebar sama sët bi la mu ngi nii. lan maam hee du mawti de man la Abdou sa sët. boy wat ma danga may wataat tuuti rek yaa ngi comprendre naa ko toppatoo sama patron tuuti rek ngay wàññi dégg nga waaw dégg naa la bul wax dara lépp dina jaar yoon 5 minutes later. lan nga def ba bàyyi ni ban jaaru wat nga ma defal li mooy lan mais patron maa ngi commencé rek sa bopp bi mel nii déedéet lii moom doxul jox ma tondeuse bi mani nga jox ma tondeuse bi allo chéri allo waa koo kan la. man la pap démb ñoo doon waxtaan Facebook wax nga dëgg maa ngi fàttaliku kay pap ça va. sinon ba yaa ngi si jàmm waaw ça va de alhamdulilah maa ngi sant yàlla. dama la bëggoon a invité tey resto su fekkee di nga disponible waa d'accord dinaa xool incha allah mais ban heure. 19h 20h yooyu est-ce que dina baax waa d'accord dina baax incha allah. sinon du xam nga ku la nopp la lool sax waa baax na bu ngoonee dinañ ci xam dara. allez ciao kon si kanam bonsoir. ça va bébé waaw restaurant bi rafet na di. waa gis nga de lii du dara dinaa la yóbbu restaurant yu gën a chic ci Dakar loolu dina ma neex. ça va excellent ci jàmm na ngeen def loo leen bëggoon commandé. defal pour man salade simple ak brochette.
pour man defal benn poulet entier à frites bëggoon naa aussi ñam seen hamburger yi. ok loo leen di jël nag comme boisson. man benn bouteille d'eau simple quoi baax na. man jox ma benn canette énergétique merci. ok ci kanam. bon appétit. merci waay. démb rek lañu xamante te xoolal li nga ma defal yépp. non yow it lii du dara ñoo ngi soog a commencé léegi lekkat bu baax après ñu dem sama gàlle ñu eggali fa discussion bi quoi lekkal bu baax bébé. waa kii muy xalaat ci boppam bi. fàtte naa la wax sax te nag li nga ma wax tombee waral ginnaaw li nga ma defaral lépp ci lu baax invité naa la suba sama mariage incha allah. ça va am naanal ndox. non bàyyil noonu. serveur kaay fii man li ma jël ñaata la. 9000 francs sëñ bi. lan dama ne man laa wax li ma jël ñaata la waxuma la plat yépp de. nga jël pour yow lépp 2000 francs la léegi pour madame. moom moo koy fay ak bopp golom bi mu yor. chéri demal nga jël sa téléphone nga woo police ne ko jàpp nañ sàcc. yow xanaa xamoo kër gi nga dugg boo xamoon sama jabar de doofu musa ñëw naan da ngay sàcc. dama ne nga woo police te nga bàyyi wax ju bari ji jaru ko. oh chéri aw ma crédit pour woo police de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyee sàcc ba faw. waaw madame xaaral ngir yàlla bul ma gaañ am naa tuuti crédit pour nga woo police. jox ma xool. Désolé, vous n'avez pas assez de crédit pour appeler. amul crédit de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyee sàcc ba faw. sëriñ bi defal attention de sa madame bi ku soxor la. jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex tàkk te bu fekkee abonné gu leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.